laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Baye Ibrahima Dia ñu ngi lay nuyu di la ziar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi tey mel na leen ndigal li jógati na ñëw ci kër maam Cheikh Ibra Fall ñu tàmbali ko ci zikrullah ak lépp ci teewaayu kilifa yi bisu tey bi lan nga nu mën a wax ci taxawaay bi dayo bi ak cosaan li. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim saddid lisaani nawir janaani saafi amaani wa fi balaahi maa ngi dellu sant yàlla bu baax di nuyu bokk julli ak bokk taalibe yi dellu di ñaan Sëñ Muntaxa Mbakke Samba yàlla yàggal ko fi lool doole ak wéram waaye di sant nag sëñ Amdi Moodu Mbend jël ñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji sant Cheikh Fall Fall jooju sëñ Moodu Minta xanaa amuk cant ci fii ngeen fekk tey di cant boo xam ne bii war na jullit bu nekk ndax kaay leen tuddal ma yàlla day baat bu rëy boo xam ne bi kenn amul ak payam waaye loolu lépp nag sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo waral loolu daa mel ne nag ñun murid yi noo war a laxasaayu waat ndax sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa mii fi ne day ñun kër Cheikh Ibrahima Fall jox na sunu cër ba mat sëkk ndax garaat yi mu takkal yëpp loolu war naa tax ñun ñëpp boole biar ak ay teggin ak worma ak nangoo liggéey ndax daraja ju toll nii moom kenn xamul ñu toll yëkkati alxuraan jébbal nu ko ndax sëñ xabbaan mi nga xam yàlla dogal moo fi nag yor alxuraan ji xam ngeen ne sëtub maam Assane Fall la bu Cheikh Modou Moustapha Fall moom waaw kon kooku jox nañu àq joo xam ne ji alxuraan daanaka mooy lislaam beneen bi ci des itam mu dellu nu jox itam baatu sikkurlaahi te borom téere yëpp dañoo wax ne wal sikkurlaahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg lépp mu dellu nu jébal kàddu googu kër Cheikh Ibra Fall mu dellu itam kenn amul lu may moom di Serigne Touba ak lim nu liggéeyal ak lim nu defal mu yëkkat dëkkam bu tedd bii tudde ko Touba te Touba mooy texe mu ne dénk naa ko Cheikh Ibra Fall kon ku ñu wax ne Cheikh Ibra moo yor caabi àjjana loolu sax tam xalaat na ca dal kon noo ngi sant yàlla bu baax ci lii nu Sëñ Muntaxa defal te di ko ñaanal sax ba yàlla dolli ko wér te jàggal ko fi nag lool ndax teraanga ju toll ne ji ñu teral day gor suñ ko teral war ngaa jéem a góorgóorlu kon lañ la bàkke nga mën ko xuyoo te bañ a topp ne ñeneen ñi nga xam ne xëy na turu Baay Faal la rek moo la bëgg a dugal loolu daanaka amul solo li am solo mooy jëf rek ma am solo gannaaw jëfa am solo nag nan fexe ba sëñ bi li mu bëgg lan waxaan ci war ak moom ñu sàmm ko jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal rek danaa ko def kon léegi bu ndigal ak seen da ndigal li ñun ñëpp war nañ ko mën a fokk fanaan lii moom liggéey la boo xam ne bii bu sëñ Muntaxa waxoon ne bés bu ne bu doon xëyee na ngeen def lii itam kër Cheikh Ibra Fall moom faw dañ ko def kon noo ngi sant yàlla bu baax te ñaan xam naa xëy na boo amee loo bëgg a laaj lu ci xam ne ñu waa ñu ci àll googu. xam naa bis bi comme ni nga ko waxee rek lépp tënku ci ndigal di feddaliwaat diggante maam Cheikh ak sëriñam bu tedd ba muy Cheikhul Khadim Baye Fall yi wuyu si nan ñu ngi ci jëf ji ñu ngi ci taxawaay bi xam naa kaddu yi ngay tëjee rek mooy ay soññe ngir ñu mën ko yóbbaloo mën a jariñu ci jëf ju sell. waaw moom day ñun taalibe bi yëpp laa bëgg wax kër Cheikh Ibra Fall ak kër Mbàkke yëpp laa wax kon kaddu gi may wax ñun ñëpp noo ko bokk sant yàlla rek lañ war a def ndax ab jaam wala ab jaambur su fekkee di sa kilifa lam bëgg nga bëgg dara desatul ndax ñun buñ gore woon lépp lu si mun taxaw santaan lan seet bokk taxaw ndax noo bokk benn bëgg-bëgg bi ndox mi muy naan ci la ñu naan lal yi muy tëdd ci la ñu tëdd courant bi noo ko bokk ventilateur yi noo ko bokk noo bokk biir jumaa ji kon moom li mu bëgg mooy ak taalibe la bëgg taalibe googu nag ci la lépp nekk képp koo xam ne am nga ko ñàkkoo dara waaye ku ci amul dara nag amoo dara ndax ak taalibe mooy daraja ji nga xam ne fi la daraja yëpp ndax Sëñ Muntaxa kat bëggut a doon lenn lu may taalibe Sëñ Tuubaa di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa nuyu itam loolu rek la di sàkk kon bu nu wëlee ba ko àndanteeg ñun ci biir waar yi
mën na maa waat ci yàlla ne day xam naa adduna moo gàllankooru waaye bu du woon loolu kon ci biir cëkkañ nga koy fekk bu du woon loolu kon ci biir toogaay yi nga koy fekk kon nit ki nag bala yàlla baaxee ba sa kilifa la mu bëgg nga bëgg loola la muy lekk moom ngay lekk la muy naan moom ngay naan fa mu jëm si moom ngay tëdd war na noo gore diggante boobu daal foofu laa bëgg a yem ak yow diggante boobu jërëjëf. njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu sëñ Amdi Modou Mbenda taxaw noonu kon lan nga mën a wax diggante ndigal ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba tey da ko firndeelaat lan nga yan kàddu nga ciy wax. kon nag li ma ci mën a wax mooy diggante sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe ak Pastef ak jëfee ndigal ca mayu tere moom rek moo ci ne kon képp koo xam ne kii nekk nga xeetam na nga jëfee ndigal loolu na nga moo ci tere ca jëfee ndigal ku ko def da nga fi yàgg ci ànd ak wér ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba sëñ Tuubaa yónni Cheikh Adama Gueye muy dem ci moom mu di ko indaale ñu bari fekkee wuñ ko kon nag loolee yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér kon sëñ Muntaxa Mbakke la mu xam ba di ko def yàlla na fi yàgg ci kattanu yàlla ci baaxug Serigne Touba ci barkeb sëñ Basiru Mbakke barkeb sëñ Touba mi maami sëñ Muntaxa Mbakke jërëjëf. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. kon maa ngi sant yàlla sant yonent bi sant sëñ Basi sant sëñ Muntaxa Mbakke di ko ñaanal yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér man sëñ Fallu maa ko ñaanal di jabaatu sëñ Basiru Gueye moom Cheikh Adama Gueye kon yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. tey bi yan kàddu nga ciy wax. bésu tey bii mooy yàlla nañu ko yàgg a fekkee ca di ko tal képp ku fi def lu baax yàlla nañu ko yàgg a fekkee ca di ko tal kon ñun ñu ngi ko séddee ñun waa kër Cheikh Adama Gueye yàlla nañu ko yàgg a séddee ba lépp lu